sadid lisaani nawir janaani safi amaan wasid baray mbokk internet bu Banlieue Actu ñu ngi amaan mbégte bu baax a baax nekk fii ci Jannatul Mahwa ànd ak sëñ Abdou Thiam mi nga xamante ne kenn la ci kër Serigne Saliou Mbacké yàlla radiyallahu taala anhu yal na yàlla suñu borom dolli ay leeram doon jàmbaar joo xamante ni am na diggante bu am solo bu mu dund ak moom ci ñeewante ci yërmande waaye ci jariñ fexe ba alquranul karim nekk ci moom kitaabun bihi narju minallahi rahmatan te Serigne bi wax na ni alquran mooy yërmande àdduna ak àllaaxira rafiqi kitaabillahi wal mustafa nabi bi muy nekk ci liggéey bi li muy tar nee na mi ngi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye mi ngi ànd ak alquran. La Banlieue Actu, la télé des surprises et du suspense. Serigne Pape ñu ngi lay ziare gannaaw bi ñu sante borom bi subhaanahu wa taala di julli ci xayral wara sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi sant Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké bi wér-wér di ñaanal Serigne Mouhamadou Mountakha borom bi yàggal ko fi lool te may ko wér noonu lañ koy ñaanale suñu wasira suñu Serigne suñu lépp. muy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ibnu Serigne Saliou Mbacké. ci waañ lañ ko fekk ci liggéey bi mu nekk ci gan gi waaye mu nangul ñu ko ndax moom saa su nekk rek yitteem mooy liggéey Serigne bi waaye jàmbaaram ji nga xamante ni moom la ñu woon dand di ko liggéey ba sàkku ngërëm mu Serigne Saliou loo ko ci woo rek dana la wuyu Serigne Abdou ginnaaw bi nga xamante ni yéen a ngi nekk ci daara ji dëgg la diiru nekkinu daara ji ci ñaata at nga fa dem ak jëflante yi nga xamante ni moom nga njëkk a jëflante ak Serigne Saliou ñu bëggoon nga laabiré ci mbokk taalibe jërëjëf Pape laaj bi neex na ma lool ndax yàlla dafa dogal suñu lépp day Serigne Saliou comme ni nga ko waxee ci sa tàmbali rek waaw man nag Serigne maa ngi fa dem atum 1992. 92 waaw boobu laa dem ci woote yu njëkk yi waaw ci woote bu njëkk ba waaw ndax Serigne yi mi ngi woote 91 man 92 rek ci la ma sama waajur yóbbu boobu maa ngi am juróom-ñeenti at boobu laa am daanaka kon boobu mun naa ne tout tànk laa woon waaw boobu lañ ma jox Serigne bi mu nekk fii ci këram gi bi ma ko joxee nekk naa ci këram gi ci Touba waaw li ñuy wax gonay gan xam naa su ma nee gonay gan ñi ne jaar ci daara ji xam ne loolu boo ñëwee Serigne bi da lay téye ci biir këram gi ak biir waaw loolu def naa ko ci biir këram gi lu tolloog ñaari weer moom nu mu tudd waaw kii sama taaw la mu ngi tudd Mame Bousso maa ngi lay ziar soxna Jaara laa ko tuddee ci la ñu Serigne bi jël daal ñu yóbbu daara yu ñu jurul waaw daara njurul nekk naa fa jàpp ñaari at ak lu teg xëy na boobu day yàgg ak ma nekk tout tànk du ma mën a xam at yi exact waaye ñaari at yi moom teg na ndax nekk naa fa ñetti nawet kon day wër ni kon ñaari at yi mat na waaw gannaaw ba ma fa nekkee ñaari at mooy ñetti nawet yi ba wër ñaari at yi mat na moom laa fa jógee nag yóbbu ñu Xelkom Daaru Salaam fa laa nekk ba 2004 laay door a jóge ci daara ji kon boo Xelkom Daaru Salaam diggante 92 ba 2004 moom yaa ngi génn loxoy Serigne génn ma ci loxoy Serigne bi ba léegi sax génn ma ci loxoy Serigne bi waaye boobu maa ngi ci daara ji nekk ci tarbiya gi waaw 2004 nag ci la ñu Serigne bi daa di yeewi waaw mais diggante boobu yëpp rek maa ngi ci di tarbiya yi nag comme Serigne bi ni mu ko daan defee rek ndax Serigne Saliou Mbacké ak tarbiyaam weesuwul jàng ak liggéey Serigne bi loolu rek la doon tarbiya ndax daan faral di wax naan nee na ab tout tànk nee na mënoo ko def loolu lenn dul ak jàng nee na tout tànk loo ko def loo dul jàng rek yaa ngi koy lor ndax nee na tout tànk mënul dul ak njàng te leneen loo koy def la bu nekkee mag loo koy gën a mën bu ñu njàng nag li ci jiitu mooy jàng bu alxuraan Serigne bi jàng bu alxuraan bi da koo fonkoon lool dalaa gannaaw boo jàngee alxuraan tamit di jàng ci xasida yi mooy xasida Serigne Touba yi xasida yi nag da ci am benn lim bu ñu dikkataloon bu ñuy wax sas bi donc yëpp xam nañ boo nee sas bi rek mooy sas xasida yi bokk na ci sas xasida yi ñeent fukki xasida la ak ñaar waaye bokk na ci mag yi muy jës ba ak ay yokkam muwaahib ak ay yokkam muqaddimaat ak ay yokkam ak ay daaju rafax naay ak daaju yaamu kriman yi bu ñu nee muqaddimaat ak ay yokkam mooy muqaddimaat ak muy midaadim ak waxaani ak yusuru bu ñu nee gis bu ak ay yokkam mooy gis bu ak téere Mafaatihul Jinaan bi muwaahibu ak ay yokkam mooy muwaahibu ak madal xabiru ak lisaani sukri ak na daaju rafax naay ak daaju yaamu kriman yi xëy na yooyu day bari su ma fi nekkoon di lim duñ fi jógee lu mel ni ay zarat yaamu kriman yaa xayra day fi ajaabani salaax yi bari na daaju bari yooyu yëpp nag dañ koy jàng di ko mokkal ndax sas yooyu karam na ak wakaan aqan non yooyu bokkuñu ci bokk ci sas bi waaye nag gannaaw gi bañ demee nag ba ci ak mujjanteelam ci la Serigne bi jël xasida bu ñuy wax wakaana xan ak wala xad karab naa ak Hisnul Labraar daay ne xasida yi nañ koy jàng te di ko si ñaanal nga xam ne xëy na yee sas bi la waaye bañ demee ba ci biir nag moo ci yokkaat yooyu yooyu moom moo ko tànnal ba mu yokkaat ko ci nga xam si ne te am na nu mu ko doon kii danaa dafa ne wakaana xan Serigne bi naan boo koy jàng bu ci fas dara nee na avant nga koy jàng da nga ci yéene li nga ci yéene waaye nee na boo ko jàngee ba noppi bu ci fas dara waaye na nga ko ci ñaanal Serigne bi nee na maanaam sas bi dëgg képp ko jàng rek mel na ni jàpp nga lépp lu Serigne Touba bind
ndax jamono ji defe naa kenn mënut a jàng lépp lu Sëriñ Tuubaa bi ndax Sëriñ Tuubaa am na yoo xam ne ba mu bind na ko waaye moom képp moo ko gis am loo xam ne dañ da koy bind dugal ci géej gi am loo xam ne dañ da koy bind daal koy def ci biir daal koy gas suul ko waaye sëriñ bi moom segam loolu suñu saa yi loolu wax rek kon day mën boo jàngee sas mi lépp lu Sëriñ Tuubaa bind jàng ko ndax sëriñ bi am na ci xasida yoo xam ne jamono ji nag nit ñi dañ koy jàng waaye gis nga looy def xam-xam da cee baax ndax sëriñ bi daa wax ne am na xasida yi nga xamante ne nii maanaam dañ ko war durus kase am ci waaye waruñu ko di jàng yëkkati nee na am na xasida yoo xamante ne nii maanaam ñàkk ko jàng sax day daal di gën li ci gën rek mooy nga am ko fonk ko di ko parfum di ko nemmeeku di ko neexal di ko màggal ngir li ko Sëriñ Tuubaa bind bokk na ci yu mel ni ay asmaa ahli badri loolu xëy na xasida ci la bokkoon ak tamit lu mel ni bi ñuy jàng Jurbel furku bi boobu jamono ji xëy na bari na ñu koy faral di jàng fu ne waaye loolu sëriñ bi moom danaa wax naan jeg njaareem képp doy na ci taalisu moom moo ñu ko leeral mooy ni mu leen ko mën a leeralee day mel ni xasida gu mel ni maanaam Mawaahibu ba ko sëriñ bi di bind sëriñ bi daa nekk ci ak mbégte xéwal yi di yokk mooy tax maa boo koy jàng rek da ngay bëri ay xéwal am xasida yoo xamante ne sëriñ bi bu mu koy bind maanaam dañ ko doon teg ay daa nekk si daan tàngoor am yoo xam ne bi mu koy bind dafa nekk ñu koy teg ay nattu xasida yooyu nag boo koy jàng natt yooyu day jeexintal xasida gi loolu mooy tax xasida yooyu ñuy tere koy jàng waaye xasida du lore waaye loolu sëriñ Saliou ko wax ba noppi tamit gannaaw jàng bi tamit moom moo ñu daan jox eeru daaj yi lu mel ni daaju waa kër Sëriñ Masamba yi nga xam te ni muy daaju 71 ak 78 yooyu tamit sëriñ bi moom ma ko tànnal la boppam di ko jàng mu koy déglu soo ko jàngee bu ko dégloo mu ne la defal nii di ko daan moom sëriñ Saliou mooy jubbanti daaj yi gannaaw loolu tamit daaju refax na ak daaju daa yaa ma ni moo xooloo ku mel ni sëriñ Alaaji Cissé nekkoon jàng ko xasida bu mag xam ni loolu benn la ndax sëriñ Saliou njàngam awul sopp ko woon sëriñ Saliou bu ma saan dëbbe moom danaan la bayit boobu su àggee su ma tey na ngeen arrêté dëbbe mooy la dëbbe mooy comme lu mel ni waaw dëbbe mooy comme lu mel ni moi midaadi lañ koy ëpp luñ koy def ak mu xadimaat mooy jamo bi xam nga kuréel bi dañuy jël ba daaneel benn xab effectivement waaw bu dee midaadi moom benn nit mooy wax comme ça bu ne midaadi wa aqlami ñeneen ñi ne liman zazal yama après moom ni kama zaza sheyta ñeneen ñi ne daal àggale xam ne benn nit mooy wax su waxee benn xab ñeneen ñi àggale su waxee benn xab ñeneen ñi àggale ba xasida gi jeex noonu mooy dëbbe bu fekkante ni nag àndandoo ñun ñëpp a koy àndandoo comme ni isbu yi di faral di jàngee rek kenn mooy daaj bu dee àndandoo bi ci yenn daaj lay ëppee daaj sëñ Massamba yi wala daaju waaw bu dee àndandoo bi moom yëpp dañ koy àndandoo xasida yi moom lépp dañ koy àndandoo muy bu dee ci midaad yi wala ci waxaan yi nga daajal ma daaj boo xamante ni ñëpp dañ koy àndandoo waaw comme mooy nga ni waxaani hafisun xayrona jàllamane jami al asa wal xayib no continué ko noonu yu suuru tamit nga daal di daaj yu suuru noonu nga xam si ni noonu la daan nekk jàngum àndandoo bi ndax ci biir xasida yi am na bis boo fàttaliku mu jàpp la maanaam njàng mi wala xasida yi jàpp sëñ Saliou ba mu leer tey moom am ngeen mbégteem sëriñ bi waaw loolu xëy na bari na ndax sëriñ bi moom mën na ne saa yoo ko njàngee njàng bi nekk mën a ci àll waaye li ma la ci mën a nettali bari na waaye li nga xam si man moo ma ci marqué ci diggante sëriñ bi ak xasida yi dañoo mës a fanaan ci kees sëriñ bi ndax yàlla daf ma defoon ma am tawféex loolu la tawféex la daan fanaanoo kees lu bari ci kees sëriñ bi ndax mën naa ne diir gi ma nekk Xelkom Daaru Salaam ba may nekk njurul xëy na mosuma ko def waaye diir bi ma nekk Xelkom Daaru Salaam ba ni ma fay jógee sëriñ bi saa su ma saa ñëw ci biir daara ji man la daan woo may fanaan ak moom ci kees gi waaw loolu moom mën naa jël seere sama mbokki donga yi loolu amoon naa tawfeex gi lu ci ëpp man ak sama benn mbokk donga bu ñuy wax Mor Samb ñu gën ko xam ci Pape Samb mi ngi dëkk léegi Kër Mbay Fall di jaay te marché ba lu ci ëpp sëriñ bi man la daan wooru ma daan faana moom ci kees gi daan ko bës ndax sëriñ bi moom noonu la daan def bu ñëwee ci kees gi xale lay jël tout tànk nga di ko wéttali su ko defee di ko bës bu defaa mu ne la tëddal nelaw nga tëdd nelaw tuuti mu yeewee na la jugal nga jóg mu ne la bësal nga bësaat des fois mu def nii bind san kii xëy na yu ba doog mën a wax ci télé waaye daan wéttali ko ak donga bi am na benn bés ñu faan ci kees gi man ak ku ñuy wax Góora Mbub mi ngi dëkk fii Touba forage Baylat bi nekk ci yoonu daaru moxta bi man ak Góor Mbub dañoo fanaan ci kees gi fekk ci biir daara ji dafa amoon benn kuréel bu ñuy wax kuréelu Abu Jaxate dañ daan fanaane di ko jàng di fanaane jàng ay xasida ba fajar benn bis ñu fanaane jàng xasida di ba fajar bi fajar gi leeree ba leer nag suñu daan may woo fekk ci kees gi laa fanaan ne ma ban kuréel moo doon jàng li muy wax ku wax Góor Mbub teewee na ko mën naa mu dégg vidéo bi sëñ bi laaj ma daal di ne ma ban kuréel moo doon jàng ma ne kuréelu Abu Jaxate mun ma sàllaa ñoom de lépp luñ jàng neex na lool waaye lépp luñ jàng ci guddi gi li commencé buñ julleegee ba keroog ñu ngi doon fajar lépp luñ ci mën a jàng danaa ko mën a déglu waaye diggante timis ak gee ak diggante bu ñu noddee fajar ba keroog muy leer diggante boobu buñ fi jàng du ma ko mën a déglu ndax diggante boobu day fekk may wér de
te wér yi mun ma ko ñàkk def te xasida yi mun ma ko ñàkk déglu foofu li nga siy jàngatee mooy sëñ bi fonk gi mu fonk xasida yi nga xam xasida gi buy jógee rek faw mu teewlu ko ba nga xam ne du ko mën a bëre ak wér te wér gi mënu ko ñàkk def sëriñ bi dafa mës a ñëw dafa mës a nekk daara bu ñuy wax Daaru Xalimul Xabir Xaadim gi jànkat xasida ñëw di ko fa ziar si am benn magum donga bu ñuy wax Baye Moustapha Gueye suñ baa ngi toog ci pina bi mu ne Xaadim Gueye war ngaa góorgóorlu ndax sëriñ bi kat dafa ne xasida yi ñanaaw la sëriñ bi da koo nekk nii mu taxaw sëriñ bi ne ko waxuma ñanaaw la de dama ne xasida yi bu doon ñanaaw xam nga wax yooyu nag day sew yoo xam ne nit ñi duñ ci bàyyi xel waaye lu moo tax teewlu la bi rectifié ko rek kon dafa jëm ñu ko rectifié sëriñ bi waxuma ne ñanaaw la dama ne xasida yi bu doon ñanaaw ñoo koy déglu ñoo koy jàng ñooy laaf yi xasida nag picc nag moom njanaaw mënta am bu amul laaf du njanaaw bu amee laaf te amul duq du naaw kon xasida ki koy déglu ak ka koy jàng ñooyam ndax sëriñ bi mës na ñëw Daaru Salaam daal di nettali maanaam diggante tarbiya loolu sëriñ Saliou wax nettali mu ne Saliou ko tarbiya ñu bëri dañ naan liggéey la mu ne waaye tarbiya jàng ak liggéey li moo ko nettali may dégg jàng ak liggéey mu ne Saliou tarbiya de jàng ak liggéey la mu ne ni ma leen koy mën a misaalee mi ngi mel ni rek booy togg sa ceebu ndawal mu ne booy togg sa ceebu ndawal bu ñu leen nee looy togg doo wax ceeb ndawal diw ndox da nga naan ceebu ndawal mu ne waaye boo amee ceeb ndawal kese doo togg li nit di mën a jëfandikoo mu ne tarbiya noonu la mel jàng la ak liggéey dafa ne wala si moom man laa yasaalu abida li rabbihi lahu daa xaayida mu ne wala si moom na ngeen takkoog man ka nga xam ni laa yasaalu du dañ mu ne xaabida ci jaamu li rabbihi nag ji jaamu ñeel boromam mu ne xaayida ba nopp nag di leen wa mat ilal hudaa jëm leen ci ak njub man foofu damay faral di wax sama mbokk dongay may leen bayit boobu Sëriñ Tuubaa ñaar la ci waxal dafa ne yow ndaw mi wala si mu na nga taxaw man ka nga xam ni laay zaal du dañ kon nee na yow na nga taxaw ki nga xam si du dañ kon ñaar la waxal yow ak ki nga xam si du dañ ci jaamu yàlla may nag ñun dongay tarbiya Sëriñ Saliou yi ak képp ko bëgg lu baax maanaam war ngaa mën a góorgóorlu ba yow bul nekk ki nga xam si nii sëñ bi def na ko taxol yow jéemal waaw kay jéemal nekk yow ki ñu war a taxol nee naa ñun dongay Sëriñ Saliou képp koo xam si ni yow meloo noonu rek du ma ne sëñ bi échec na ndax sa mbiru mës a échec waaye jàppal ne yow échec nga sa digganteeg sëriñ bi sëriñ bëggaloon man sa mbokk da la andi may leen ñun nañ fexe ba ñun ñi nga xam ne ndax sa Cheikh Béthio danaan faral di wax naan day def ay Sëriñ Saliou ambulant Sëriñ Saliou may leen loolu nag ñun ñii nag sëriñ Cheikh Béthio moom mooy def ay Sëriñ Saliou ambulant kon ñii Sëriñ Saliou defal ñun lañ la war a nekk Sëriñ Saliou ambulant mooy koo xamante ni foo na cëpp rek mel ni Sëriñ Saliou bëgg xam ne yow fooy dox ñu gis Sëriñ Saliou ci yow ku leen a jàkk rek xelam dem ci Sëriñ Saliou te loolu nag nekku ne da ngay solo ay fu njël Sëriñ Saliou waaye sa jikko la ndax jikko daa am solo ci nit waaye am na solo ndax Serigne Saliou loolu lañ dénkoon dafa waxoon ni Cheikhul Khadim da ko waxoon ni ko Saliou boo xëyee nekkal ci tool yi bu ko ne nekkal ci kàggu yi mu ne loolu nag bu ci nekkee bis bi dootu ci am jot te jot gi ak wér gi mayetu ko mu bëggoon ñun ndongo yi ñu nekkal ko ci lan nga mën a jotal ci màggal gi ak taxawaay bi ni ko Serigne Saliou fonke woon ak ni mu ko daan dundee ak ndongo yi ndeysaan jërëjëf sëñ Papa Serigne Saliou képp ko xam rek xam ko ak màggal ndax it daraan faral di wax naan màggal moom ñaari nit ñu àndee kenn ki gën kaa fonk morom ja nee na ki nga xam ne si ndaw gën a fonk morom de balaa déwén ñëpp danañ gis lam ko rawee kon loolu day wane moom maanaam dayoo màggal ni mu ko mel te it sëñ bi ñun ñeen nekkaan ci daara ji waxuma loolu bisu màggal muy bisu Rajab Safar yi waaye su weer yi mësaan teeru rek dañuy soppi ci nii ndax daara ji sëñ bi ni mu ko doon organisé ci biir tarbiya gi sëñ bi daraan faral di def jour yéen am na jour yoo xam ne dañuy togg laax ndax tarbiya gi da ciy baax xale bi nga tàmmal ko lekk yenn lekk yu oyof yi ba fu mu mën de mën faa nekk nga xam dañ daan def naan am na ay jamono yu njëkk jour yëpp sëñ dañ doon togg laax ba mu des altine ak àjjuma dañ daan togg ceeb yeneen jour yi ñu togg laax bi sab si fay ko bu ñu nee ba ci mujj gi nag dañ doon def jour yëpp nag ceeb am na avant boobu am na jamono yoo xam dañ doon def jour yëpp ceeb ba mu des samedi ak àllarba waaye ñetti jamono yi ma la wax fu weeru sa fa mosaan teeru ba keroog bis bu di ñëw chaque jour ceebu ndawal lañ daan rey lañ daan toggal ba noppi nag di rey xar kon loolu kon day wane ni sëriñ bi fonk gim fonk bis bi xëy na jamono ji li safar xewee nii mën naa ne Sëriñ Saliou ñun ba mu ñu koy tàmbalee defal boobu man jóge ma ci daara ji yàgg naa fonk 1921 fekk ay atam bareegut ci zaay effectivement bu sëriñ bi wootee dafay mel ni ci njëkk a jëf ab gàtt ci la waaw loolu bis boobu nga xamante ni ci la ko Sëriñ Tuubaa woote bu jëf-jëf ji rëy jooju nan nga ko jàngate ak bisam yu mujj yi nga xamante ni teranga yooyu dañul mu koy defal Cheikhul Khadim waaw loolu day wane ni rek Sëriñ Saliou mooy Sëriñ Tuubaa ndax maanaam dara du hasard te Sëriñ Saliou daa doon Sëriñ Tuubaa ci fànn yëpp fànn goo jël rek maam liggéey maanaam dafa damay mës a dégg Sëriñ Abo Gueye muy faral di wax loolu lim naan Sëriñ Saliou képp ko xamante ni dafay nekkal Sëriñ Tuubaa liggéeyal na loo xamante ni sa taaw liggéeyalu ko li ko dalee ci sëñ Mourou Moustapha ba ci sëñ Mourtala mi fi mujjee jóge
kenn ku ci nekk Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou liggéey na loo xam ni sa taaw liggéey lu ko ba noppi nag moom mujj fi liggéey fi loo xam ne si ne kenn na bay liggéey lu toll noonu waaw loolu moom amul sa débat moom waaw Sëriñ Tuubaa amul morom moom defe naa ni moom jàpp nga ni Sëriñ Tuubaa amul morom ci genn fànn amul morom ci genn fànn comme ni ma la waxee rek du ci dëkk bi gi mu dëkk moom ndax buñu ñëwee Touba moom la ñu wax ne moom mooy ci biir Sénégal benn ville boo xam ne ni amul bâtiment colonial demal ci grande ville yi ne ci Sénégal gi yëpp ville boo ci ne am na bâtiment colonial bari na dëkk yëpp te Touba dem ñëw jógee fa commencé ci dëkk bu ndaw dem jamono ji moom mooy deuxième ville du pays. waxuma sax sanc bi waaye 1926 sax fekkoon na Sëñ Touba bëgg a teg jumaa ji mi ngi noonu jamono ji dem nañ ko ba Touba nekk deuxième ville ci koom-koom nekk deuxième ville ci population ci biir Sénégal kon loolu demoon na ko amut morom noonu dëkk bi mel ba amul morom noonu la ay muritam mel muritu Sëñ Touba yemut ak lu dul murit waaw murit gi ne da cee baax nag neex gi di dund dëgg-dëgg sëriñ bi kon Sëñ Touba amul morom moom yemul ci Sëñ Touba moom dafa ëpp moom. tey boo doon làmb sa jëmm lan nga jàpp ni bu dul woon Sëñ Touba doo ci teg sa loxo. waaw bu dul woon ak Sëñ Touba premièrement du ma nekk dongab tarbiya Sëriñ Saliou ndax man Sëñ Pape loolu moom ma koy wax fu ne lépp lu ma nekk ci kaw suuf doon gi mën a dongab tarbiya Sëriñ Saliou moo ko dàqal ndax li gën a am solo ci nit rek même ku dul murit mooy nekk jullit ndax comme ni ko suñu borom waxee ci alxuraan rek bënu ma nit ak jinne du luñ jaamu ma kon boo ne cëpp li gën a am solo mooy ak jullit waaye mën ngaa nekk jullit te du nekk murit mën ngaa nekk murit tamit te doo nekk dongab tarbiya Sëñ Saliou kon ñun tawfeex lañ am du ak liggéeyu ndey du barke baay du juddu gu rafet tawfeexu Sëriñ Tuubaa lañ am ngir ànd ak Sëriñ Saliou liggéey bi muy liggéeyee Sëriñ Tuubaa te loolu Sëriñ Saliou dafa am benn bayit bu Sëriñ Tuubaa bind Sëriñ Tuubaa dafa ne rafetlu fi xidmati tawfeexu xaalixunaa Sëriñ Tuubaa moo ne liggéey bi may liggéey suñu borom dama cee am tawfeexu yàlla bi ma bind Sëriñ Tuubaa ko ba dafa ne rafetlu fi xidmati tawfeexu xaalixunaa bayit boobu Sëriñ Saliou moo ñu ko wax Sëriñ Saliou dafa ne Sëriñ Tuubaa kat nee na rafetlu fi xidmati tawfeexu xaalixunaa mu daal ñu koy firil mën nañu ko Sëriñ Tuubaa nee na liggéey bi muy liggéeyal suñu borom da cee am tawfeex yàlla mi ko bind Sëriñ Saliou Mbacke ne maa ngi ñaan tamit man liggéey bi muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ma am ci tawfeexu yàlla mi ñu bind daa ne maa ngi ñaan yéen tamit liggéey bi ngeen di liggéeyal Sëriñ Tuubaa ngeen am ci tawfeexu yàlla mi leen bind boo amee mbir te mënoo koo jariñoo ñàkkoon ko amoga ma ne sama gars yi ni ñu koy misaalee day mel tey jiw ni nga am saako këriñ ak saako or bu gën amul sax photo waaye tey boo yoree saako or xamoo lu muy jariñ xamoo lan la yow mënoo ko jariñoo te bu yoxee saako këriñ di mën nga ci boyal togg lekk ba suur mën nga ci jaaru mën nga ci passé su boobaa kon saako or ba saako këriñ ba day gën ci yow loolu nag nañ fexe ba bu ñu dal ci barke Sëriñ Saliou Mbacke mi nga xamante ni amuñu lu dul moom te kon bayit bi Sëriñ Tuubaa wax léegi rek tafaxtu fi xidmati tawfeexu xaalixunaa ñu ngi ñaan barke bayit boobu yàlla na leen dal waaw fépp foo xamante ni caméra dafay àgg ak micro ak écran ak son yàlla na leen borom bi fooxee foofa Sëriñ Tuubaa mën na ko yàlla na ko def ci kon bëgg nañ lool jërëjëf sëñ Thiam bëgg nañ bu baax a baax di ñaan suñu borom doole la kattan gën a yeesal ngërëmal Sëriñ Saliou mi nga xamante ni moo nekk ci ndongo yi di ñaan bu baax a baax li nga xam ne moom la ni sëriñ bi bàyyee mooy alxuraan ak xasida ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla na ko yàlla sàmmal ci barke Cheikhul Khadim yàlla gën ñoo defal tawfiq di leen Banlieue Actu indiloon la Banlieue Actu, la télé des surprises et du suspense.